ñaari taaw yi Zal Gawlo ak Mimi Gawlo ma nuyu sama taaw yooyu nag daal di sàjj sama waxtaan di leen wax ni rek comme d'habitude rek même heure même fréquence 88 628 06 66 ñu waxtaane yu baax yi tey ban thème lañ leen indil mooy muñ sëy jëkkër ak jabar ku ko dégg xam ni muñ am na fa soxla góor ñi ndax ñoo war a muñal jigéen ñi wala jigéen ñi ñoo war a muñal góor ñi tey loolu laa indi comme thème ndax nag ay secret de femme la yoo xam ne jigéen ñaa ngi koy dund wala góor ñaa ngi koy dund ci seen biir néegu sëy mënuñu koo wax kenn ndax muñ gañ koy muñ ak muutuwaale gañ koy muutuwaale moo tax kenn mënu leen koo xamal di safoo bu baax a baax maam mi nga xam ne moom mooy maamu émission secret de femme maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal wér ak wérle ak gudd fan duma fàtte itam nijaayu émission bi muy grand PK ak nijaay borom ñaari galon yi ndax da ngay nuyu kilifa yi émission yi ba pare nag doog a mbartal nag ci xale yi thème baa ngi noonu 88 628 06 66 tey nag tey la àjjuma nawoon fa woon bëgg naa ñu décortiquer lu am solo ci muñ jigéen ju baax ju bëgg a sëy bëgg a téye jëkkëram naka la war a muñee góor gu baax itam bu bëgg a téye soxnaam sàmm ay njabootam naka la war a muñee ndax sëy d'habitude da ngay dégg ñu naan muñal comme niñ ko waxee ci élément bi te muñ boo ko déggee rek li ngay mañ safu suukaran li ngay muñ saf na kaani saf na poobar wala saf na xorom nit ku muñ nekk jàmbaaru sëykat dëgg nekk gaynde gu góor wala gaynde gu jigéen te nee na gaynde gu jigéen moo gën a soxor kooku naka la war a mel tey loolu lañ leen indil comme thème bëgg ñu waxtaanee ko nawoon fawul bëgg ñu décortiquer rek ba ku ci ne xam fa nga féete di safoo nag di faale bu baax a baax borom ñaari galon yu Vieux Ndiaye Gawlo di ko nuyu bu baax a baax kenn Gawlo la grande dame moom itam jigéenu saykat la muñkat la maa ngi ko nuyu Sophia salon seen Gawlo coiffure moom itam kenn demul mu des ABG ci loo ne sama waa ji maa ngi lay jéem a woo tey journée bi yëpp mais mënuma fexe ba jot la j'espère que jàmm la yàlla na jàmm yàgg mu ngi noonu ñu sàjj rek ci 88 628 06 66 xom kan mooy ubbi tey thème bu am solo bi nga xam ne moom lañ leen indil muy muñ jigéen buy sëy naka la war a muñe ak góor bu ko yàlla mayee soxna nan la ko war a muñalee ndax jëkkër ak jabar dégg naa ni dañoo war a muñalante te jigéen d'habitude biñ koy muur dañ naan ko na nga muñ ndax sëy neexul est-ce que sëy war naa naqari muñal bi lan la nii muñ loolu la ñu bëgg ñu waxtaanee ko yaakaar naa ni nag fi mu ne nii war nañ cee décortiquer bu baax a baax ndax li ñuy wax rek néegu sëy li duuf ci nag bi yëpp da dul xaj ci cin li te mag ñi léegi waxatuñoo gone yi itam waxatuñoo mag ñi looloo tax ñu indi leen seen émission secret de femme di ko waxtaane ki sàjj yow laa faral allo Ibu xoolal machine bi voilà mu ngi noonu Ibu ba dara wàccut xoolal ma affaire yi bu baax damaa bëgg sama auditeurs yi bu ñu wootee ñu may nice voilà déggal li waaw ñu wax ak ku baax kii ni ko salaamaaleykum. waaleykum salaam. oui ma. allo. oui. maa ngi nuyu auditrice et auditeur. ñu ngi lay fay. di nuyu Caatu Yoff. di nuyu prisonniers ñëpp. particulièrement waa chambre 44. dëgg la. sëy ñaari nit la. indu yu nee nañu jigéen buy sëy. bu jullee te ñaanul jëkkëram. amul julli. dëgg la bu jullee te ñaanalul jëkkëram amul julli. indu yee ko wax. dëgg la. xam nga sëy compréhension la. suñ ko olofal nag mu yomb trop jigéen day muñ. waaw ba ku góor ki di def lu ko neex. dëgg la. jigéen bi sëy mën nañu considérer am na ñaari liggéey. liggéey di wàcc. jëkkëram di ko toppatoo. muy jot teeram. muy ku góor ku jigéen bi kenn warul exagérer. ci formule bu ñuy wax muñ. sëy affaire gore la. dëgg la. kii sama nawle la.
waruma ko def lii dëgg la waruma def lii dëgg la ku ko def da ngay am jàmm dëgg la parce que boo demee ba saamu surtout jigéen ki ñu ne la bëgg nga ni bëgg naa waaw yaa war a sëy bi dëgg neexul yàlla jàppale la nga am si njaboot ju barkeel amin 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 kon nag jigéen ñi sëy leen jigéen ñi sëy leen xam leen yaa 4,5 millions dëgg la femmes célibataires dans ce pays pour sëy benn yoon maa ngi tere tas da ngay découragé kañ ngay amaat jabar dëgg la oto day paan waaw doxtum la nii yooyu yëpp boo ko analysé nga xam ne def nànk dëgg la ku juum si ñaan ñëpp nangu ko loolu mooy fondation sëy kon nag yomb na jàppe na dëgg la pour dem ak li ñu santaan surtout diine waaw suñu boroom loo ko ñaan si li mu santaane lu baax nga nu nga koy am dëgg la c'est évident oui non nag san les difficultés merci allo oui ku baax kii waaw est-ce que xam nga ni Sénégal laay wax ñoom sëy dañoo foog ni ku jigéen ki rek moo war a muñ ku góor ki amul lu muy muñal ku jigéen ki ndax góor ñi dañuy faral di wax naan aw ma lu may perte mais je l'ai dit tantôt oui wolof dañuy wax muñ mais ku góor ki ku jigéen ki ku nekk dafa war a def devoiram bien sûr xam nga fi ma ko waxee bien sûr man tudduma ku baax ci naka laa tudd waaw kii kay kon peekaa la surtout waa kii moo bëri ay féem ay man teemaa ñibbi waaye yéen jaxlewu leen way Samba man maa ngi naan waa kii peekaa la wala du peekaa waa peekaa tey fii nga génn li nga tax Maodo ni ma yow kooku moo baax ci yow kooku nga xam bu wootee da lay napp waaye fi nga génn tey garaaw na de non man lu tax ma bëgg la man xoolal man maa la bëgg fii laa la def sama xol laa la def merci beaucoup grand PK tey moo soqe kon loolu du yomb grand PK yow yaay fan su xale yi rawatina caatu Yoff mu ngi noonu kon tey du yomb merci beaucoup grand PK 88 628 06 66 ba tey secret de femme ak Mathiosé ñun di leen thème boo xam ni doy na waar dégg ngeen grand PK li nga xam ni moom la ci soqi maanaam moom la ci sàjji muy la am solo jigéen war na muñal jëkkëram waaye góor itam war na muñal jabaram couple bi nga xam ni ñoom ñaar ñooy sëy di ñaari aji way dencante yi tey loolu mooy thème bi naka la ñuy def ba ku ci ne mën a muñal sa moroom ngir ngeen sauver seen mariage parce que jigéen bu dul muñ du toog fenn góor it bu dul muñul jigéen du tëye kenn mu mel ni rek am na ku ci war a tane moroomam surtout ku góor ki muñu la ñu wax tey muy ay secret de femme yoo xam ne femmes yi ñu ngi koy dund ci seen biir néegu sëy am problème pour waxtaane ko kon ñu ngi leen ciy xaar ba tey ci 88 628 06 66 Forum Joppal nuyu naa la bu baax di nuyu Taw Caat di nuyu tamit Caat Yoff ñoom ñëpp nuyu naa leen bu baax a baax di nuyu Kundul nuyu naa la yow itam Maodo Pobit taximan maa ngi koy nuyu di nuyu ñëpp ñoo képp koo xam ne rek mu ngi ci tali bi ñoom ñëpp seet nañ leen moo xam particulier moo xam tata moo xam lu mën ci doon ñoom ñëpp nuyu nañ leen ndax ñu ngi safoo FM rawatina seen émission secret de femme kon ñu ngi leen di xaar ci waxtaan yi jigéen ñi ci lu ngeen ne jigéen ñi bëgg naa ngeen dugg ñu waxtaanee ko ndax jigéen ñi bari na yoo xam ni ñu ngi koy muutuwaale ndeysaan di ko muñ tamit ci seen biir néegu sëy te duñ ko wax kenn mu nekk seeni secret de femme yoo xam ne ñu ngi koy dund te wax dëgg yàlla doo ko mën a waxtaanee ndax day sensible wala sa kersa ak sa ngor ak sa sutura ak li nga taamu woon ni maa ko bëgg day dem ba am na yu bari yoo xam ni doo ko mën a dévoiler muy ku góor ki comme
muy ku jigéen ki kon ba tey ñu ngi leen di xaar ci waxtaan bi ci 88 628 06 66 ñu xam kan mooy soqiwaat Ibou. ba tey FM Dakar 87.9 secret de femme ak Mathiosé ba tey bu leen fàtte ni ñu ngi ànd ak suñu sponsor ñu naan ko AST26 AST26 nag moo leen di may seen émission secret de femme ba 1h30 mu nekk comme ni ñu koy waxee rek nekk ay cadeau yoo xam ne yaakaar naa ñiy jël seen cadeau fan yi xam nañ ni roy du nduroog pire xam nañ itam ku ko mën ak ku koy jéem duñu benn ndax yaakaar naa ni cadeau yi képp koo xam ne jot nga sa cadeau rek di nga kontaan xam ni du ñoom te duñu moom te it du yàgg ba muy ñoom mu ngi noonu muy AST26 nekk gam bu rafet bu yànj bu am solo boo xam ni na jàpp ci combat jigéen ñi bu baax a baax rawatina période bu hiver bi ñu nekk ci seddaay bi nga xam ne jigéen ñi seen yaram day bëri yu ciy doy waar waaye bu ngeen ànd ak AST26 sama waaj yi di ngeen xam ni sama waa ji na fekk mu mat waaye te waajaa ngi ñu ñëw ba tey rek ci question yi nga xam ni moom la ñuy laaj muy ñu leen di laaj rek Coumba Gawlo Seck ngeen jox ñu rek benn albumam ñaari ci ay albumam yoo xam ni mus na ko génne ba mu des bi mu mujjee génne ñu naan ko terroir. Deuxième question bi tamit ñu ne AST26 bu ngeen ñu muñee wax gaam bi yan ak yan la def ba tey loolu itam dinañu gënal. Troisième question bi ngeen wax ñu slogan AST26 lan la mu ngi mel nii nga ni Coumba Gawlo Seck exemple la grande diva bu loolu boo ko waxee rek dañ naan la grande diva AST26 lan nga ciy teg ñu wax ak ku baax ki salaamaaleykum. waaleykum salaam. oui. man sama cadeau day ñëw bien sûr yow loo bëgg a gën loo bëggul. loo laal moo gën loo laalul. Normalement. day ñëw. mu ñëwul je ne répondrai pas à l'invitation. Ah bon? Mon déplacement faut se faire. T'inquiète pas. Ici, c'est Fem FM. Avec Fem FM, tout est permis et tout est possible. Rek, faut pas toj. mu ngi noonu secret de femme la gis nga de dañuy bëggee ku ci neex rek noo ko sentir rek noonu nga koy defee ba tey 88 628 06 66 ñu ngi leen di xaar ci waxtaan bi bu baax a baax maam Thierno Birahim yow itam nuyu nañ la borom jaas ji nuyu nañ la bu baax a baax sama doomu xol tamit ñu naan ko mama ñaa mama ñaa njéeme ñaa ay man mama ñaa dimbali ma njéeme ñaa laa wax man njéeme ñaa sama doomu xol boobu nuyu naa ko Adama Dias yow itam ci loo ne sama doom jooju nam naa ko gëj naa ko dégg mais j'espère que yaa ngi si jàmm yàlla na jàmm yàgg ana monsieur ba yaa ngi defar ba mu baax décembre bi ba yaa ngi ci ba jëloo zéro defaral ba mu baax yàlla na jàmm yàgg
kon ba tey 88 628 06 66 ñu leen di xaar ci thème bi bu baax a baax muy thème bi nga xam ni indi nañ leen ko muy muñ jigéen buy sëy naka la war a muñe góor itam bu amee soxna nan la ko war a muñale tey loolu mooy thème bi ñu dañoo war a muñalante ndax ci am na jigéen ñoo xam ne wax dëgg yàlla xam nga jigéen ñi d'habitude ñoom ñoo gën a bari wax sax góor ñi Daadu Sekk borom Kër Masaar yow itam fàttewuma la sama doomu xol boobu nuyu naa la seet la bu baax a baax ndax booy seet jigéen ñi bu ñuy seet ñàkk muñ lu ci bari ci ñoom lay jógee ndax ci daf ci am jigéen ñoo xam ni wax dëgg yàlla noonu ñoom mënuñoo muñ dara bu leen mbelentaan màttee sax dinañ ne mbelentaan bi màtt na ma dinañ yuuxu ba ñëpp xam ni mbelentaan bi màtt na ma seen jëkkër léeg-léeg ngay sëy ak nit du chaque jour jamono neex léeg-léeg jamono neex léeg-léeg itam jamono naqari léeg-léeg xol yi neex léeg-léeg itam xol yi du neex naka nga war a def ba muñ loolu yëpp gérer ko ak caprice yi nga xam ni dafay xew ci biir famille bi léeg-léeg nga nekk ak belle famille boo xam ni bari na ay caprice nga war ko muñ yow jigéen te coow di jib bal du tàkk kenn du la dégg yow góor gi tam nga am jigéen ndax jigéen ku ne xam na ni am na ci ñoo xam ni tarkal la moom sama genre gi nga xam boo leen amee daloo ci ndax bari nañuy doy nañ waar bëgge nanu nga paaral nan te ay nitu intérêt lañ xam nga yooyu day daal di métti ñooñu naka boo leen yoree genre googu naka nga war a def ba ànd ak ñoom ci sutura ak muñal leen mu mel ni rek loolu mooy thème bi tey muñalante bi nga xam ne dañ koy soxla ci diggante jëkkër ak jabar ngir muñalante googu mën a sauver sëy bi ba mucc mu ngi leen ci xaar ci waxtaan bi ci 88 628 06 66 yéen ñi ne Facebook live bi tamit fàttewuñ leen ak ñi nekk ci YouTube bi aussi fàttewuñ ci kenn ba tey rek mun ngeen ànd ak ñun ci 88 628 06 66 bu ko defee ngeen dund seen dund ñu daal di ko dund fii ci Femme FM waxtaanee ko ci Femme FM ba mu très bien te kenn du meex déranger bàyyi bébé jamaa sama waaj moom itam nuyu naa la seet la bu baax a baax gars yi ci lu ngeen ne 23h53 sàjj leen ana aawo bi borom gore awa gore gawlo bu mag ba tey ñu ngi leen di xaar ci 88 628 06 66 ñu ngi leen di xaar ci waxtaan bu baax a baax ko fi defal lu baax te lu bon la lay fay ko fi defal lu baax te lu bon la lay fay ko salaamaaleykum allo Ibu tey yi may dégg dara neexuma ci dama lay jële foofu léegi ñëw toog gérer sama technique lii laa wax li nga tàmbale pare do baadolo lay doon rek daade defal naa la lu ne tiranga la ko ji mo fay ma lu bon mo fay ma lore la ko ji mo fay ma lu bon mo fay ma tiranga la ko ji mo fay ma lu bon mo fay ma lore la ko ji mo fay ma lu bon mo fay ma atuna nit dina jangoram ngir doon jam jamala wolu won lo ma laaj ma jox la ba tey 88 628 06 66 23h55 t'inquiète même pas waaw ñu wax ak ku baax allo oui allo oui allo oui ma fille aînée allo maa lay dégg ay waay Ibou day kontaanuma de tey moom je ne suis pas heureuse tey kontaanuma parce que vraiment ñu ngi may woo mënuñu ma dégg mënuma waxtaan ak ñoom je suis fâchée je suis très très fâchée wante xam naa fii la ma bu sañee di fekk rek coppate ba ci studio génne
Malick damay dàq mu ngi noonu 88 628 06 66 bu leen xaddi benn yoon nag ñun ak yéen ñoo fa xëcc bu dagul di kitam ba mu yendoo teeñ ba tey ñu ngi leen di xaar ci waxtaan bi ci 88 628 06 66 kitam bu am solo bi nga xam ni wax dëgg yàlla wax nañ ko décortiquer partager ko waxtaane ko ba ku ci ne xam fa nga féete ku ci ne xam la la war ak la la wàcc la nga war a def ak la nga waxta def mu ngi noonu t'inquiète même pas insister leen ci 88 628 06 66 ñu ànd ak yéen ci waxtaan bi ba mu très bien. Allô, salam alaikum. Allô? Allô? Allô, oui. C'est ça? Oui, ma fille. Comment vas-tu? Bien, merci. Et vous? Ça, alhamdulillah. Alhamdulillah. Je vais on continue en français. Parce que j'ai envie de parler français. Ah oui, est-ce que tu es prête? Ouais. Wow, allez, alors allez-y. Qu'est-ce que tu revois de notre thème aujourd'hui? Baldi wa mo wanyande. Way énervé. Wa bayna. Avec je mu yobali ci yow néna numéro dafa génn. Donc numéro Tigo bi amul réseau fofu non la fay. Ok, c'est bon. Wa sama doomu xol lo wax ci thème bi tay. Tay, njéme ñaa sam xalé bu yaru bi. Thème bi. Comme d'hab rek. Vu que comme li may wax rek xam ñun moom dañuy wax ni rek mais peut-être que suñu xel màccul ci yooyu lu bari. Dama la xamal. waaye thème bu am solo nag amati na solo sax laay wax. Merci. si jaar yëpp am solo. Vraiment. Et que man comme avant may ñëw ci thème bi sax. Waaw. Man booy xool damay bëgg genre débat yi j'aime trop ce genre de débat. Oui. Parce que maanaam daf lay yokk expérience. Bien sûr. Et que vraiment. daf lay yokk daal lu bari daf lay xamal àddina. Surtout ngay déglu pas mal d'idées yu nga xamante ne dañuy génn. l'une envers l'autre. Surtout suñu mag yi bu ñu waxee suñu papa yi xam nga dañ ciy jëriñu. Donc du fait émission la bu nga xamante ni c'est à saluer vraiment man dama ko bëgg. Dëgg la. waaw vraiment. mooy loolu. mais mu ñëw ci thème bi. Oui. waaw parce que actuellement dañu nekk bon comme ni ma ko faral di débuter di ko introduire dañu nekk jamono bu nga xamante ni. C'est un peu compliqué. Oui. ci góor ñi comme ci jigéen ñi. Dëgg la. parce que je peux dire que muñ dafa nekk lu nga xamante ni est-ce que disparaître. wala bu nekkee disparaître est-ce que am na ñu nga xamante ni maanaam boo jëlee 100% yi. je peux dire que 10% yi léegi ñoo ciy muñ. Dëgg la. 90% yi léegi mënatuñ. Dëgg la. en commençant par ñun jigéen ñi. Bien sûr. parce que dañu baaxoon ne bu ñuy yàpp jigéen dañu naan la boo demee sa kër jëkkër nañu muñ. Dëgg la. lu mu la tegoo na nga ko tegu. Dëgg la. lu mu la sant defal. lu mu la yemloo yem fa. Dëgg la. bu la teree bul dem. donc yooyu noonu valeur yooyu yëpp je peux dire que dañ ko daan inculquer jigéen ñi buy sëy. Dëgg la. mais léegi dañu wax jigéen ñi na mun mais ku góor bi dañu naan ci dañu mun yow tamit. Dëgg la. du dëgg parce que vice versa la. Vice versa, oui. vice versa la. góor war na mën a muñal jigéen mais aussi jigéen war na mën a muñal góor te du ñu wax muñ. jigéen moo tax. Dëgg la. bu ñu wax muñ jigéen moo tax. Dëgg la. jigéen mooy daj lu nekk. jigéen mooy nekk ci kër lu baax jigéen na ko baaxal. Dëgg la. waaye lu bon jigéen na ko bonal. Dëgg la. moo tax nee na jigéen bu baax mën na defar toute une société. mais jigéen bu bon mën na yàq société. Bien sûr. donc ñun dañuy sàlloo ñun dañoo war di muñ lu bari. te jëkkër bu amul nga muñal ko. lu mu am bokk ko ak yow nga bokk ko ak moom nga suturaal ko nga sagal sa bopp. Dëgg la. te léegi sag lañ amatul moom. wallaay ba ci dem sag lañ amatul. Dëgg la. tey jii léegi li ñu ko seen biir wax
comprendre nga. la fois passée dem naa benn kër. ndeysaan. fekk koo xamante ne day dëbb ci ëtt bi. waaw léegi yaa ne ko yow jëlal lii parce que booy toog waruñu xam ni ngay toog. waaw jëlal jënd gi nga dugal ko ci biir. mu ne parce que chaleur bi daf koy déranger. donc bu toog mënu dëbbee ci biir waañ bi. dëgg la. tu vois. parce que sa góor bu la waxee sax jëlal lii dugal ko ci biir da nga war a jël dugal ko sans pour autant nga teg ci benn baat. ñàkk sutura. mais ñun amatuñu sutura amatuñu sac. dëgg la. loolu moom manqué te nit boo amul sutura amoo sac lu sa morom am nga bëgg fexe ne par force dañ ko am. dëgg la te doole yamul aussi. te foo dem doo ko yàgg. dëgg la. te tamit góor ñi bu ñuy takk nañu xool bu baax a baax ni ñuy takk. te ñëpp ak mën a yem léegi. laay laa may sa yaay may pee man moom lu waay di wax rek nga ma ko dóor may ndamba wan bi. ñëpp ak mën a yem. koo ci takk parce que da nga kaa gis nga ne kii ku baax la su ma ko takkee dina léegi da nga koy takk du jour au lendemain bu jékki-jékki am indi la benn changement bu ko xamante ne da nga naan kii fan laa ko jëlee. dëgg la. est-ce que kii man valeur yi ma gisoon ci moom ba ma koy takk. est-ce que kooku moo nekk nii. dëgg la il a complètement changé. bien sûr. comprendre nga parce que la mu doon xool la doon xool ba mu ñëwee fekk ko ci kër. dëgg la. mais góor ñi tamit nañuy arrêté ñu def parce que. dañuy nekk ak jigéen ñi di ko def looloog loolu. lu mu soxla ñu dekkal ko ci. te buñ ko takkee lañ farloo ak moom duñ ko def. dëgg la. di defee ku jigéen te lam doon xaar ci ku góor ki bu ñëwee du ko fa fekk. dëgg la. donc loolu aussi ñu ci bàyyi xel. loolu yëpp même bu amul sax ndax wërsëg yàllaa koy joxe waaye jàmmal ko xanaa. mu ngi noonu. day rafetal kàddu yi. te tamit góor ñi tamit nañu am sutura tamit benn instant. dañu suturaal seen jabar yi. te gis nañ ci ku nga xamante ni tey par exemple da ngay takk sa jabar. waaw parce que ñëpp waaw mooy loolu fekkoo ci moom loolu ngeen xuloo nga ñëw wax ko. dëgg la. devant tout le monde loolu boo ko sutura. dëgg la nañu suturaal leen parce que jigéen ku suturaal yàlla suturaal. dëgg la. te tamit nañu muñalante entre nous. dëgg la. vraiment parce que loolu moo yor sëy. dëgg la ku góor day muñal jigéen di muñal ku góor. dëgg la bu ko defee ànd bi mën a neex loolooy ànd gor. jàmm mën a yàgg. te du mën a barkeel. ñu mën ci am njabootu barkeel. dëgg la vraiment loolu laa amoon pour wax ko ci yàgg naa ci liñ bi nag. lii yëpp ci xale bu mënul wax bi la. xale bi nga xam ne mënul wax dafa bëri kersa. moom moo wax lii wala du moom dañ ko koo dee. dañ ko koo dee di ko daan ko ma taw bi ne ma waxal lii bul wax lii. li ma la xamal. c'est bien des choses. merci beaucoup am na jàmm bu baax a baax vraiment je suis libre à tous les connectés de la 87.9. dégg nga ni bépp la fay. merci am na jàmm baax a baax. merci beaucoup Ndiémé Ndiémé ñaa maa fii moom nag sama doomu xol la di kontaan ci moom bu baax a baax bu duggee ne xale la waaye ma ne ko xaleeg dara Adama Dias rek la may fàttali moom xaleeg dara la wax dëgg yàlla kontaan ci yow wax ji rafet na te am na solo macha allah merci beaucoup 88 628 06 66 mais yéen maam ku ma koy wërali maam yéen dafa nelaw xam naa de siin maam dafa nelaw wala maam naax na jaxase na bés yi ay maam li lay rëcc tey day kenn du la ko nettali ba tey 88 628 06 66 0h5 minutes ñu ngi leen di xaar ci waxtaan bi bu baax a baax di leen xaar rek ci li nga xamante ni mooy seen émission secret de femme rawatina thème bu am solo bi nga xam ne indil nañ leen ko Ndiémé Niang ma fille aînée wax na ci lu am solo loo xam ne wax dëgg yàlla am na solo ci ku góor ki am na solo itam ci ku jigéen ki ñuy dajale yu baax yi rek di dajale yu baax rek takk ko rek ne takku naana ba fee bi rek ñu daal di ko décortiquer ñu ngi leen di xaar ci thème bi ñu leen indil tey muñ jigéen dafa war a muñal jëkkëram waaye góor it dafa muñal jabaram bu ngeen gisee ñuy insister ci jigéen li muy muñ daanaka góor mënu ko muñ ndax jigéen ak góor bokkuñu sentiment jigéen mooy yaay mooy ëmb mooy imbi ki muñ ëmb ba wasin jot kooku leneen lu mu jéem yàlla mun na ko cee jàppale dina ko mun a muñ ndax àddina bi liñ naan léppay jeex lu dul wees du am ndax jigéen ak góor bokkuñu sentiment góor ñi ñu ci bari mënuñoo muñal seeni soxna wala muñ bi dafa am fu mu yem ndax góor ñi pour te dire li lay wan loolu mooy góor ñu ci bari buñ la wanee ginnaaw dañuy wanaale seeni doom ginnaaw te jigéen mu neex mu naqari
même bu doon nekkul ca kër ga dafa dem bàyyi njabootam dina nemmeeku ay njabootam xool ci lu ñu ne góor nag bu lay wane ginnaaw wala bu lay mere da ciy boole say doom kon ñu xam ni góor ak jigéen mënuñoo yam sentiment jigéen yi nag li tax ñuy insister ci ñoom pour ñuy muñ dinañ ci ñëw ci kanam fii ak deuxième partie bi dinañ ci gën a xuus actuellement dañ koy taxawal nii rek ci thème bi góor ñi ak jigéen ñi dañoo war a muñalante ku ci ne lan nga war a def pour muñal sa morom foofu lañ koy yemale ci 88 ba tey 628 06 66 ñu ngi leen di xaar ba tey ci waxtaan bi bu baax a baax ngeen dugg rek ñu waxtaanee ko décortiquer ko ñi nga xam ne ñu ngi déglu di dund yenn yi mën a xam naka la ñuy def ñu ngi leen di xaar ci waxtaan bi. wàññi rajo bi yow. Mati. wàññi rajo bi yow ku wax lu riis li. xam ku lay woo. ku may woo laa bëgg a xam man. su la waxee kan la doo ko gëm moom. ba du waa police wala waa gendarmerie. waa HLM kan la lay jox. waa HLM. waaw. HLM de dama ko raatale. ma ne la man la waa HLM kan la lay jox. waa HLM raatale naa HLM. Modou Mbaye la Modou Mbaye. Modou Mbaye man. man. waay Modou Mbaye. namu naa la. maa la raw Modou Mbaye surprise bi neex na ma. dama toog léegi dama wàcc léegi ma ne xaaral ma xool ma jàpp téléphone. waaw doom bi ngay wax. gis nga de Modou Mbaye maay def yi. mais franchement sans surprise yi neex na ma trop. wallaay Modou Mbaye c'est partagé. allo. oh dagg na Modou Mbaye borom HLM merci Modou Mbaye kontaan naa lool kontaan naa ci yow bu baax a baax mu ngi noonu gis nga de mu ngi noonu émission bi seen émission la ñoo ko moom dagg na nag waaye mën nga defaraat sa toogaay rek daal di dugg Modou Mbaye ñu waxtaanee ko nga participer li wax li nga xam ne rek moom mooy sa gis-gis ci li nga xam ne mooy thème bi ñu leen indil merci Modou Mbaye encore une fois ba tey 88 628 06 66 ñu ngi leen di xaar bu baax a baax fii ci Femme FM 87.9 seen émission secret de femme ak Mathiosé di leen xaar ci waxtaan bi bu baax a baax mu mel ni rek muñ nañ leen indil tañ jigéen naka la war a muñalee borom këram góor itam naka la war a muñalee ki nga xam ne mooy soxnaam allo ku baax ki salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaleykum salaam. maa ngi nii rek. yaa ngi ci jàmm. kii du Maodo Malick mu baax mi. man la de. damay xam naa rek. nuyu namm la rek Maodo Malick. ñu ngi ziare. su ma neexee sax ma ni si Malick Demba Koura Diop borom bonekaare bi. day diis. du ma ko attan waaye. wàcce naa lu ngeen ko noonu rek. wàcce naa ko. wàcce ko noonu la baax. nag ça va Maodo. alhamdulilah waaye sa doom ji. sa doom ji. waaw. moom nee na xamu si da xam amul expérience xaw ma lan. dégg nga ko. man nga sa doom ji moom ba may ko maam rek. ñu may ko maam. may ko maam. yow njéeme ñaa ngay mayu maam. may ko maam. yow bu tax maam ñëw ci rajo bi naan ma ànd sama seen bébé. non nooy baax. waaw wax nga dëgg moom maam mun na noo def.
non nay baax comme gone bu ñu sol yàpp mag la moom. ah gis nga ko de. may ko maam rek. non moom wax na lépp moom. wallaahi. mais émission bi amati na solo moom. franchement mais pour man. sama gis-gis bu gàtt. waaw. góor buñ ko teelul def responsable. waaw. lu bëri du ko xam. dëgg la. c'est bon. am na yoo xam ne rek dañuy jàpp bëgg kese la quoi. dëgg la. fekk sëy romb na lool romb na bëgg. dëgg la. waaw fekkee ne kóolóore amul jaamu yàlla amul. du sori. dëgg la. mais jigéen aussi bëri na ñoo xam ne tey. pour yëpp boobu ngeen di wax. waaw. gis nga jigéen yi. waaw. boo tegoon 10 yi gis nga 8 yëpp buñ leen di yëpp ñi leen di yëpp ñoo la gën a xam ne xoolal liñ leen di wax dégguñu ko. xoolal duñ ko dégg. parce que tey mënuma yow bu fekkee da nga yar sa doom. waaw. mosoo koo yemale. tàmmul kilifteef même nijaayam par exemple mu nekk nijaayam wala mu nekk grand frère am ci kër gi. mënu leen dëggal. mais kooku bu demee kër jàmbur tamit bu sonnee du dégg. déedéet ndax xamu ko. waaw parce que xamu ko. déedéet gis nga ki tàmm ki ñu yilif. waaw bu sonn. feneen foo ko yóbbu tamit. xaru yàlla du sonn. dëgg la du maye du def dara. déedéet mais fii kuy vériful. wóor na yàlla bu génnee kër gi buy sonn béy lay doon day mbéy de. danaan mbéy dëgg la dëgg la. non bu sonn day mais. ñu ñëpp ci yam góor tamit. parfois nga nekk sa papa wala nga nekk sa yaay mu naa la non fekk nga nekk xale mu ndaw mu naa la jox ma nangam dama koy doole ci dépense wala dépense amu fi. nga naa non paa bi daa bëgg xaalis. non nag fekk na am na lu mu lay jàngal. yor na xaalis mais da lay laaj parce que da lay gëm loolu ne nga war a joxe góor nga. dëgg la. beneen bi def góor bu dee takk jabar. kenn en général kenn du ko yëpp ci géew. dëgg la. mais ay kilifaam dañ koy yëpp. fan lay tàmbalee yëpp mooy ba ngay takk ba ngay gis ndaw lu ñaan la. est-ce que bëgg nga ko waaw est-ce que doy na la waaw. mais foofu lañ lay commencé yedd. dëgg la. tey nangam neexul dugg na fii génn fii il faut nga muñ. góor bu nëbbatuwul. yëpp nañ ko. dëgg la. waaw góor nag bu ñu ko yegg sutura lañ ko parce que bon. ni ko islam waxee la ñun defoo ñu ko noonu. dëgg la. waaw mais bu dee da nga bëgg a rëgg-rëgg. ñun ñëpp bàyyi suñu place. mais da cee rawati tamit jigéen ñi carrément wax dëgg yàlla parce que jigéen moom. bu neexee mu ne ëppoo ma xel lu bon. góor baax na jigéen baax na nangam nga tollale bu fekkee nag daa metti nga ne ñun ci xel. jigéen amul xel. foofu la problème bi nekk. dëgg la man mais tamit ñu waxtaan Maodo. waaw. tey jii bu dee góor nga. waaw. bu dee dangaa yor tuuti teraanga ñu yaakaar ci yow duñ la wax dëgg. waaw. bu dee jigéen nga itam. am tuuti wërsëg wala fa nga bokk famille ba nga juddoo. waaw ñu am ñu la ca yaakaar it mun ngaa nekk ci erreur boo ñëwee ci say mbokki duñ la wax dëgg. waaw mais xam nga loolu moom ci ñi lay yar lay doon. parce que tey parce que nit ki bu fekkee dañ laa yar ci jomb rek. doo nekk doo am complexe. dëgg la. loolu rek moo mën a dindi complexe yi dëgg maanaam ñu yar la ci jomb maanaam. mati yor na xaalis yor na 4-4. waaw mais li mati di liggéey say parents ne la carrément nga ñu ne li mati di liggéey baaxul. dëgg la. boo ci amoon 1 milliard tamit ñun bëgguñu ko. dëgg la. yaa may dégg boo doon for wala ngay yaa xam looy def. leew na la ñun bëgg nañ ko. defal ndànk àdduna nangam. noonu la ñuy yaree nit pour mu bañ a am complexe. dëgg la mais bu fekkee ne yow. tey loolu mooy sama bon tey jii bon noo mën a amee ñu taggal say maam ne la yaa fi gën. dëgg la. sama am yooyoon maamu jàmm sax ñu tagg leen. dëgg la amaana sax ñooñu buñ ko dégloo mer bon loolu mooy suñu problème. dëgg la. dëgg yàlla mais côté sëy yi moom wax dëgg yàlla. tentation yi. yàlla na ma yàlla jéggal li ñu saa yi duñ bokk. kii day jàpp ne. daa bëgg. tool naa ci sëy rek naa dem sëy. jigéen yu bëri. bokk na ci. dëgg la. waaw wala man dama am for rab wala diw doxaat na ma génn te yow dafa raadoo sa jikko. dëgg la. nga ne man naa dem sëy. dëgg la. gis nga jëkkër rek daw dem sëy yow fekk yow pare woo. pare woo parce que bu fekkee ne dangaa pare sa toog yi foog nga defal ko. dëgg la. mais defaloo. oh merci beaucoup Maodo Malick kontaan ci yow di nuyu taximaan yëpp di ko teg ci loxoy sa loxo
di la it nuyul ñu waa tali bi bu baax a baax wax nga nag lu am solo ndax tamit góor ñi ni ñu amee jigéen ñi ni ñu amee défaut nee nga góor ñi noonu la amee ñu am défaut waaye lu ci bëri itam ci jigéen ñi dangay waaru lay nekk ci nga xam ni rek ci éducation bi la parce que bu dee dangaa nekk ak sa yaay muy sëy ak sa papa sa yaay muñ luwul ndax léeg-léeg nga gis mbootaay ama xew ama mairie di waxtaan ndax waxtaanu géwél day am ci biir xew bi lépp ci waxtaan nga dégg ñu naan la ba nga toogee ba tey jógoo ba nga teegoo ba tey jógoo rek kuñ ko wax ku ne dee nga léeg-léeg nga dégg ñu naan njàng dangul dana ko nangu yaa ko fi sonne yaa ko fi xaar ay ba ngay sonn ay ba ngay njaagu du doon benn liñ naan jéeg na caraxu bu màggee na koketu liñ naan jéeg lu manqué ci sëyam bu njabootam màggee mun na koo may yooyu yëpp bala ngaa dem ba di ko dégg dafa mel ni muñ la koy may ñi ko fi dégg ñëpp dañoo muñ moo tax ñu àgg fa ñu àgg muy ku góor ki it muy ku jigéen ki góor goo fi dégg ñu ne sëy na 40 ans sëy na nangam góor ga muñ na lu ko metti mu muñ ko ku jigéen ki it gis na lu ko naqari mu muñ ko mu mel ni rek sëy ñaar ñi ko séq dañoo war a muñalante ñu ngi leen di xaar ba tey ci waxtaan bi ñu gën cee xuus lu mu gën a guddi rek ñu gën a xuus di gën a ñëw ci yeneen point yi ci 88 628 06 66 waaye bu leen fàtte benn yoon jeu concours bi nga xam ni seen gaam ST26 indil na leen ko ST26 nag gaam yi nekk na gaam yu am solo yoo xam ni am na gaam yoo xam ni pour góor la am na produit yoo xam ni dafa baax ci góor même bébé yi sax les nouveau-nés bébé yi ñoom it am nañ ci seen gaam yi ci boppam am nañ ci yoo xam ni ñoom lañ ko jagleel jigéen ñi it noonu mag ñi nga xam ne dañoo commencé jël âge sax noonu am na ay massage am na yoo xam ne vraiment dafa am ay vitamines yoo xam ne dafa baax ci yaram sa yaram dina am éclat ba pare dina wér dina mucc ayib yenn ras yi dina la ci dimbali surtout seddaay bi yenn weexaay yi ak yenn yaram yi nga xam ne day mel ni lu ñaxgas mel ni luy xasan yooyu yëpp daf la ciy dimbali ndax am na yoo xam dañ ko defar à base de karité am na yoo xam dañ ko defar à base de miel maanaam mooy lem kon mu mel ni rek te yu ci nekk rek am na vitamine yoo xam ni moom lañ ko composé vitamine E am na vitamine A et C am na mu mel ni rek bëri na yoo xamante ni mënuma ko lim ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax xam ni gaamu ST26 mooy bomb waa jàngi nii jeu concours bi ba tey di leen ko fàttali ni leen rek mun ngeen continuer di def seen jeu de concours mu ngi noonu première question bi mooy Coumba Gawlo Seck album bi nga xam ni génne na ko muy terroir mu mujjee génne bokk ci mais yeneen album yi nga xam ni jot na ko génneegum ngeen jël ci ñaar rek ngeen wax ñaari album yooyu deuxième question ngeen wax ñu rek ST26 gaam yi nga xam ne am na ko lan ak lan la yan ak yan la daal troisième question ngeen wax ñu slogan ST26 lan la mu ngi mel ni ngeen ni Coumba Gawlo Seck la grande diva kon boo nee ST26 lan lañ ciy teg wax jaa ngi noonu Facebook live fàttewuñ leen benn yoon da ngay def 87.9 Dakar officiel nga jàkkaarloog suñu yu baax waa YouTube fàttewuñ leen yéen itam secret de femme ngeen di def ak Mathiose daal di gis suñu yu bon mu ngi noonu waaye fàttewuñu ba tey nag ñi nga xam ne ñu ngi safoo ci 87.9 ngeen di dégg suñu yu fëlaale ba tey ci 0h19 ñu leen di xaar ci waxtaan bi ba tey ci 88 yéen ñi ma filim ñëpp seen bunt bi ngeen di jaar mooy 88 628 06 66.
fas wa di jëkkën ba far dugg ca teen bu dul woon nag mbaam fas wa des ca teen doole du wéy ne maam te rafetal sa nekkin yow del baale ba ñëwoon sa doole bul jël yow sa doole xal di ko xëy waaw mu ngi noonu jaay doole 0h23 ba tey FM Dakar 87.9 secret de femme ak Mathieu Zé ajjuma laa lay wax de tey la vendredi la lan le 19 décembre mu ngi noonu ñu di leen xaar rek ci waxtaan bi bu baax a baax comme d'habitude na woon fa woon alkaati du bàyyi dóor muy lan émission secret de femme ak thème yu am solo yu doy waar yoo xam ne dañ koy waxtaanee di ko décortiquer yéen nag dama leen a xam dafa am ak caay-caay goo xam ni dafa nekk ci yéen ndax heure bi am na xeetu saay-saay yoo xam ni ñu ngi kontante leen bu yàgg ndax xam naa leen on se sait xamante nañu am na ci ay saay-saay yoo xam ni nugal nan mbàjj bi ba commencé rek di def avant goût ndax yàlla sax balaa taw day xiin wala mu dënnu kon nag restez leen tranquille ngeen bàyyi gars yi ak seen nafsu bakkan ñu déglu émission bi ndax am na ci ay barajo yoo xam ne dama leen a xam ba pare dama leen a xamal te auditeur lañ dañuy enjoy émission secret de femme réglé leen bàyyi leen seen raayante yi ngeen di def wala ma arrêté émission bi yëpp daal di dem man tamit mu ngi noonu ñu continuer suñuy baax 0h24 88 628 06 66 ñu waxtaanee thème bi nga xam ni moom lañ leen indil tey muy rek muñ jigéen buy sëy rek te war a muñ góor gu yor soxna itam te war koo muñal loolu mooy thème bi ñu war koo waxtaanee nag ndax li may wax rek secret de femme bari na ñoo xam ni thème yi dañ koy dund mais duñ ko mën a waxtaane ca kaw te duñu am ñuñ ko waxtaanal mooy tax ñuy teg thème yi di ko waxtaane ngir ku ci ne sa fa ngay sëy la xew ci sa néeg nga xam ne yàgg sa njegenaaye ko xam nga gën a mën a xam naka ngay doxale ak naka ngay taxawee ba sëy sa sëy ci siraatal mustaxim te kenn du la xamal léeg-léeg na nga gis ñuy ànd te duñ xamante ndax nit mun nga am sa jëkkër ngeen nekk te doo ko xam mu am sutura te yow doo ko xam nga teg ko waxkat góor itam mun nga am sa soxna ngeen am yu ngeen dund nga foog ni wili pande na la te yàlla mi la tiim xam na ni yéen ñaar rek ko yëg donc ay nit bu ñu nekkee nag dañuy jéem a xamante bi yëpp mu ngi li koy indi mooy communication ndax ay nit bu ñuy ànd li ñuy wax rek duñu jug ci di ko wax naan dañu war a am communication bu dëggu nag ndax am na ñoo xam ni duñu ay nit dañ lay ree fekk ñu ngi lay xoole beneen bët muy ku góor ak muy ku jigéen te ay nit bu ñuy ànd rek te ànd bi amul transparence ku ci ne rek am rancune booy dencal sa morom rek ànd bi bu demee du neex kon loolu itam nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax di fóotaat jikko yi di laabal xol yi di muñalante muy jigéen comme muy góor loolu lu am solo la ci ànd boo gis ci yaay ak doom sax rawatina itam ci jëkkër ak jabar ndax jëkkër ak jabar dund bi dafa yàgg jëkkër ak jabar da ngeen di dund lu bari jëkkër ak jabar moo gën a jege yaay ak doom jëkkër ak jabar mu ngeen xaar àddina bi toj ko te kenn du ko yëg jëkkër ak jabar dafa war a ndax intimité bi nga xam ne da ngeen koy dund loolu doom ak yaay duñ ko dund papa ak doom itam duñ ko dund moo tax nag ñu ciy ñaaxaat ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax ci muñalante bi nga xam ne war nañ koy am ci ñaari way dencante yi muñ bi nga xam ne dañ ko soxla muy ci ku góor ki rawatina itam ci ku jigéen ki ñu ngi leen ciy xaar ba tey ci waxtaan bi duñ ci xaar di benn yoon ci 88 628 06 66 ngir ñu waxtaanee ko bu baax a baax Forum Jëppal moom tey ci lu mu ne namm nañ la yaag sama lebu yooyu waa Ndoy sama lebu yooyu Ndoy Mali Marème Ndoy Ismaïla yow itam nuy naa la Ismaïla nuyu naa la bu baax a baax kon ba tey rek ñu ngi leen di xaar ci waxtaan bi ci 88 à 628 06 66 fii ci FM Ibu ñu ngi leen di xaar ci waxtaan bi bu baax a baax. léeg-léeg sa yaay xam na ba nga amul sa du ceega dëkk ak moom léeg-léeg sa baay door la ba nga mañi sa du ceega dëkk ak moom
no fly so kananga ba mu sonal ya ko tek sa bopp waay mane defe ko ni ndax bakkan jàmm la bëgg dunda sa dund bu leen faale yéen ñi sa xol la may nural waxti de sa fu ma toll yi de yëguma ndax sama yaram a blende joxoo ma lekk joxoo ma naan moomu loo ma yow mi ne tomate dund ba tey en 0h29 fii ci FM 87.9 ci 88 ba tey 628 06 66 secret de femme ak Mathiose Facebook live du ma leen fàtte nee naa leen benn yoon ñu ngi jot message yi macha allah da ngeen di def rek 87.9 secret de femme ak Mathiose YouTube tamit ba tey kenn du ñoom yéen itam kenn demul ngeen des Mathiose rek ngeen di def ak secret de femme bu ko defee ngeen seetaan ñu ci àddina wërngal këpp saa yu leen neexee ak fu mu leen neexee mu ngi noonu ba tey rek 87.9 yéen itam kenn du yéen ñu ngi leen di xaar ci waxtaan bi nga xam ne rek indi nañ leen ko muy thème bu am solo nekk itam débat boo xam ni tarkal la am na solo muy muñ ndax sëy nag ku ko dégg danga naan muñ ndax sëy tamit moom muñ ñoo ànd 0h30 jot na ñu ñëwateeg yéen ci suñu partenaire bi nga xam ni moo leen may seen émission secret de femme muy AST26 AST26 ni ma ko waxee nekk na gaam bu am solo boo xam ni ànd itam ak ay jeux concours yoo xam ne wax dëgg yàlla teraanga yaa ngi fi dara jeexul te ñi nga xam ni jot nañoo jot seeni teraanga ci ajimas ñoom ñëpp wax dëgg yàlla kontaan nañ ko ci waxal mu ne la kontaan naa man leen FM ñoo commencé gul ak yéen sax lii avant gu la rek dañuy waaj a commencé rek waaye commencé guñ waaye buñ dalee seen kaw di ngeen xam ni wax dëgg yàlla waajaa ngi di ngeen xam ne affaire bi fii la FM ci boppam moo ko yox te mooy bambu 0h30 88 628 06 66 télé vendredi suba ñu ci bëri bokk liggéey ñu kon dañuy bégee ba mu très bien ñu ngi leen di xaar ci waxtaan bi ñu waxtaane ko rek mu nekk lu am solo 1h bu ko defee bu jotee 1h nag ndax secret kii yaa wax 15 minutes de bonheur ndax dina am ak du am moom maa ngi hésité day dépendre rek ci public bi après ku wax ci thème rek nga waxaale ma ndax 15 minutes de bonheur war na am wala warul am loolu nag seen loxo laa koy teg yéen dawal la li femme bi naan dawalal ndaw Viviane donc yéen loolu yéen a koy dawal mu ngi noonu kon ba tey rek Adjouza kon ba tey 88 628 06 66 ñu ngi leen di xaar ci waxtaan bi bu baax a baax muy muñ góor dina muñal jigéen ndax am na góor ñoo xam ne nag wax dëgg yàlla xam nga góor ñi ñu ci bari ñoom dañoo mënewul wax ba tax na léeg-léeg dañuy dund ak seeni soxna loo xam ni yow boo ko gisoon danga naan loolu mënul nekk léeg-léeg nga gis ku góor koo xam ne daanaka rek day jouer lu góor jouer lu jigéen ndax bari na yoo xam ne soxnaam moo ko war a def soxna si daanaka du ko yitteel ba ku góor ki moom moo koy def bari na ci itam loo xam ne jigéen moo ko war a taxawoo jëkkëram en tant que soxna su normal toppatoo koog yenn détails yu bari ku góor ki day mujj di ko defal boppam te boole koog sutura boole koog ne pat kenn du ko ci xamal dara mu nekk itam ay métit yoo xam ne ndax gis naa ko góor koo xam ne ndeysaan bi muy sëy ak jabaram boobu ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci état waaye dañoo dem ba ci biir waxtu yàlla jabar ji am ay feebar bu ko dal bu doy waar boo xam ne daanaka omelette laa lay wax sur le plat sax bu ko jabar ji doon def mën na ko def 1 heure de temps ñaari nen ndax feebar bi moo ko def noonu ba wératul waaye waa ji ça fait des années ëpp na 5 ans waa jaa ngi koy muñal waa ji musu koo fase waa ji musu koo buub ni ko demal seen kër comme ko wéroo te gis nañ fi ñoo xam ne boo dee wér ba wératoo rek dañ lay tibb ndànk yóbbu la seen kër léeg-léeg ñu ñëw rek seet si la rek bu ñu amee 2000 baal la ko fa bàyyi la say mbokk te waaju ba tey la ko gën a suturaal tey la ko gën a muñal te li ci gën a garaaw mooy waaju xoolul beneen jigéen doxaanul benn yoon te kooku soxnaam feebar bi mu feebar tal na leneen lu dul di nekk naan day def ak amour ak jëkkëram ndax bala nga naan naam danga fay ne te waaju nekk jàmbaar ba tey mu ngi koy muñal gis na fii yeneen kaa yi du fi jeex koo xam ni sœur la ci man
di sëy ak jëkkëram ba mu yàgg yàlla indi feebar xel mi mel ni ko dem waa ji daa am xolu ni ko fa ñukk ca appartement ba ak doomam dem buubu demaat kër aawam ne fa ñogg toog mu mel ni rek kon xam nga ni kooku muñalul jabaram te pourtant ndaw si ba muy wér di nekk ci état mu ngi muñal waaji muñal na ko lu bari lu mën muñal ko lu mu tële te femme bi mu feebaree feebaru xel dafa daa am xol bu toll ne ba ko fa njabootam moo tax ma ni jigéen ak góor bokkuñu xol ngor gi nekk ci jigéen ñu ci bëri ñu ma ko sañ a wax ci góor nekk ci ñoom bu dul yow du keneen lan lay wax te daf ci am góor ñoo xam ni mooy ñaari wax lu mu ndaw rek ñu jël fuutur la door daal di teg maanaam ñu jël baatu libéré la day mel ni dañoo yàqamtee libéré wala daga leen a xatal wala dañ lay bëgg a libéré di wut occasion te jigéen mun na joteeg yow téeméer yoon doo dégg moo yooyu mu tudd ko mais daf ci am góor ñoo xam ne moo yooyu dañ ko gaaw a génn te on non responsable am na moo yoo xam ne du gaaw a génn ci làmmiñam jigéen itam bu baax bëgg a sëy am na xeetu moo yoo xam ne du gaaw a génn ci gémmiñam mu mel ni rek muñalante bi dañ koy soxla bu baax a baax ci ñaari way dencante yi ñaari jëkkër ak jabar yi sëy góor ñi nañuy am ngor di muñal jigéen ñi waaye dañ lay takk nga nekk ci état nga dem ba jamono jot nga commencé di déformer commencé ngaa ñaaw forme bi commencé naa modde poos bi commencé naa néew rek nga gis xeetu jikko yoo xam ne am na yoo xam foofu lañ lay téyee nag fa mu méttee waaye am na yoo xam fa mu méttee lañ lay jàllaxee mu mel ni rek doy na waar te war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax muñ lañu wax comme góor comme jigéen ñu ngi leen ci xaar ci waxtaan bi bu baax a baax ñu ngi leen di xaar ci 88 628 06 66 seddaay bi nag Ibou sama gars yi ñu bëri dañuy teel a bokkatu ndax man ay 22h am nañu ma woon na ma émission bi fu mu toll ma ni teer na de heure bi des na 1 heure de temps ñu naa waaye man de maa ngi doon nelaw gars yi nag dañoo def saay de xam nga seddaay bi boo teelee fatu doo ko yëg loo gën a teel a fatu rek muy gën a neex naree sa jàmm 9h sax boo ko tëddoon yow la lendemain 10h sax seddaay bi moo demee noonu dara du la ci fekk doo ci yegg dara bu doon tàngaay nag 1h du matin ngay bëgg a tëdd bëgg a yow 4h du matin ndax bouffée de chaleur da lay sonal kon décembre bi ba mu yomb de bu leen maye point bu leen maye virgule yéen jéeg ji laay waxal jéeg ju baax ji taxew defar leen ba mu baax yéen lutteur en activité yi defar leen ba mu baax bu dara sedd na lépp yëngu toppatoo leen gars yi ci seddaay bi neex na décembre tamit dafa nekk mois boo xam ne dafa neex mois la boo xam ni daal weer la boo xam ne daal ngay bëgg nañ ko ndax fin d'année na at boo ci duggee ba at may jeex loolu da ngay bëggee kon nag yokku leen lu baax yi ngeen doon def ci baax yokku leen ko gën leen a sawar ci gars yi nag neex yi gën a neex cuuraay yi na gën a neex dara yi na gën a set waaw mu ngi noonu gën leen a sawar bu ngeen nekkee ak seen jëkkër di defar ba mu baax gën leen a sawar décembre bi bu mu yomb ñi nga xam ne nag seen jëkkër dañoo tukki ndeysaan genre ñoom kenn gawlo yi nga xam ne seen jëkkër neew fi nga xam ni dund ñu neex daal ci décembre bi ñoom it ñu ñaanal leen rek bay boo ñu ñaanal leen rek ni leen ngeen muñ di courage ñun moom ñu ngi koy dund dëgg neexul ñu ngi koy dund ci décembre bi ñun ñu ngi bégee ba mu très bien yéen nag ñu ngi leen di ñaanal di courage xëy na bu dul ren di déwén yàlla denc na keccax bu gën yàpp 88 mu ngi noonu maa ci bërëxal yooyu yëpp 88 ba tey 628 06 66 Ibou ñu ngi leen di xaar ci waxtaan bi bu baax a baax Lu tax muy sedd
yando bàyyi leen di dem danga xam sa góor a gën a wóor xol bi nangu féete booboy dundu mbégte namuma daray wax ba fi mi ngi baax chéri dugal dëkk doo bëgg yaay laissé passer alors fi may sori mu évanouir mais alors ay nelaw jeex na damay noonu mais sama bopp xam ne waru ma ragal wujje laajal mu gën may ki koy bon yaa may confiné lépp di jub yaraw police laajal mu gën may ki koy bon koko man ak yow ba àddina ci sa wet lay dunde oh la la yaa gaaw ci man say je t'aime ci sama biir tempa li may def neex na ma bëgg naa la bee sama bopp xam ne waru ma ragal wujje laajal mu gën kuy ma def bon yaa may confiné lépp di jub yaraw police laajal mu gën kuy ma def bon laajal mu gën kuy ma def bon kuy ma def bon laajal mu gën may kii koy bon kuy ma def bon laajal mu gën kuy ma def bon kuy ma def bon laajal mu gën may kii koy bon may kii koy bon laajal mu gën may ma def bon may kii koy bon laajal mu gën may ma def bon yaa ngi tax may dute ci suñu mbëggeel léegi maa ngi xel ñaar ndax nopp nga ma li nga daan def wàññi nga ko tiital nga ma mbëggeel bu dëggoo dañ koy fësal looy na mbëtoo waaw kaañu fotow yow daal nga bañ kaañu selfie ngay daw fu ne doom ma estati nga naan yëfu xaleel la mbëggeel bu dëggoo dañ koy fësal looy na mbëtoo waaw yaa ngi tax may dute ci suñu mbëggeel léegi maa ngi voilà mu ngi noonu ba tey rek ngeen ànd ak seen gamme Asté 26 mu ngi noonu bii nag mooy huile bi huile baa ngi nii nekk huile bu am solo ñi nga xam ni ñu ngi seetaan ci Facebook live bi ak ci YouTube bi aussi huile bi mu baax torop ci kanam huile bi baax na ci kanam baax na itam ci li nga xam ni mooy karaw maanaam baax na ci visage mais baax na itam ci cheveux rawatina ci période bi ñu nekk muy période seddaay nee naa leen Asté 26 foo dem nag am na fa Asté 26 moom gaam la boo xam ne yàgg na Sénégal macha allah kenn lajteetu ko te àndam ak la grande diva loolu du tey démb la loolu yàgg na vraiment muy gaam bu am solo cadeau bi gaam bi rafet na Ibu bi bu may dem mun naa ko yóbbaale waaw mun naa ko yóbbaale non maa ko yóbbaale direct nga leen Mathiose wax na ko ci rajo bi direct bi mu ko waxee noonu rek bi muy dem daf ko yóbbaale parce que période bi xam nga yittewoo naa yi xam nga boo nekkee yaay neen ne xam nga yii da nga koy bëgg bu ko defee daal di defaraat ba mu baax jeune homme bi mun laa gën a nopp du noonu mu ngi noonu te Asté 26 ko ànd ak moom rek foo lang rek yaa fay daan 0h42 ba tey sama gaay yi mu ngi noonu mu mel ni rek ci lu ngeen ne bàyyi ngeen ko mu sedd ba mel ni galaas mu ngi noonu ñun ak yéen ñoo far ñu ngi leen di xaar ba tey ci waxtaan bi bu baax a baax muy li nga xam ne rek mooy thème bu am solo bi nga xam ne indi ni leen ko muy muñ ndax affaire sëy lañu wax te secret de femme ku ko dégg xam ne dañ ko recadrer ci mbirum sëyu góor ak jigéen mu mel ni rek sëy li ci ne dafa bari néegu sëy li nga xam ni daf ci laxasu dafa bari ndax naka buñ ne muñ ci kër ak jabar ji gaa dañuy muñalante waaye tamit nit boo nekkee ci moom
léeg-léeg nga gis belle famille boo xam ni dañoo mel ni sama genre gi dañuy doy waar nga boole dëxëñ nga gis waa joo xam ni tamit day sëy ak soxnaam mbokki soxna si mbokki yaayam wala ñeneen ñu doy waar lool waaye waaju boole yëpp dëxëñ daal di ko muñ ndax nit tamit ku bëgg muñaa nit bu la bëggee dina la muñal te itam nit ku ñi day am nga partie positif am nga partie négatif waaye li ñuy wax mooy na nga góorgóorlu ba partie positif yi buñ ko doon peser mu ëpp li nga xam ne moom mooy partie négatif yi ndax nul n'est parfait muy góor comme muy jigéen loolu tax nag ñuy bëgg sëy yi ñuy muñalante ndax bu dul yow di keneen boo dégg ndax léeg-léeg nga bañ koy sawlal daal di vraiment dem ci keneen far muy dem wanag mu ngi noonu li naan ku la yàlla booleel rek muy ku góor ki comme muy ku jigéen ki képp koo xam ne yàlla boole na la ak moom rek def ci rek te yàlla tax looy def itam na yàlla rek tax wasu ci sa àq def ci sa àqulaay taalaay te xam ne fii rek ku dee rek sa bopp te lu waaye def itam boppam te yàlla moom dégg na làng yëpp yàlla it xam na lépp jigéen ñi nag li tax ñu leen di gën a ñaax ñoom ñuy gën a góorgóorlu ndax jigéen moom mooy ëmb ginnaaw yow yaay ëmb yaay imbi te ëmb ku ne xam na ni moom du saaku lem ëmb ku ne xam na ni rek du suukar buñ lay sexal kon kooku moom mooy waral ñu naan nanga muñ ndax kuy muñ ku ci nekk rek sa njaboot a tax ëllëg ndax li muñ googu ngay muñ mu boole li la neex ak li la naqari li nga mën ak la nga tële loolu yëpp nga muñ ko ngir ëllëg say njaboot mooy tax bu ëllëgee say njaboot fay la ko bu boobaa ngay xam nag li muñ doon jariñ bu kenn muñ nax nit kuy muñ rek ndax sa njaboot tax bu sa njaboot taxee ngay muñ rek li ngay muñ doo ko réccu te du la déranger te doo ko yëg ndax sa njaboot jaral na nit ku ne lu ne lii papa nag li ma ne du yaay ndax yaay ni muy bàyyee xel njabootam papa du bàyyee noonu njabootam ndax fi mu ne nii yaay bu ci bàyyi papa ji wala mu meroog papa ji dina lijjanti ay doomam xool nunu def fi mu ne nii papa gis nañ fi exemple góor ñoo xam ni entre parenthèses dañuy fase jabar fase waale seeni doom noonu la ñuy meree seeni jabar mere waale seeni doom duñ ko xool duñ ko laaj duñ ko toppatoo duñ ko lijjanti te bu jàmm amee ñuy xëcc bëggee ni dañoo bëgg doom kon ngeen xam ni kenn du yaay ñuy déglu bu baax muy góor muy jigéen fonkaat leen yaay yi li ñuy daj ci doom papa yi xalaatuñ ko sax yaay yi li ñuy xalaatee doom yi di inquiété wu papa yi xalaatuñu góor daal maanaam lu ci bëri ci boppam rek jigéen nag moom mooy calculer lu baree bari moo tax ñuy insister ci jigéen ñi naan leen muñ leen looloo tax ñu naan muñ leen ndax néegu sëy làmb la ndey koy bàkk waaye doomu koy bëri te sëy daanaka la ca doy waar bañ koy muñ loo jigéen ñi ñoo ko ciy dund kon nag lu ngeen muñ doyul ndax li ñuy wax rek ci secret de femme dañuy bëgg jigéen ñi surtout dañuy insister di leen dal ndax li tax mooy bëgg rek sëy yi baax juste rek bëgg sëy yu neex la waaja doon def naan day waaraate kooku ni ko waaye yow de dangay waaraate te yow moom ci nangam ak nangam rek lañ lay dégg mu ne leen bu leen xool ci li may def déglu leen ci li may wax mu ngi noonu kon nag ngeen bàyyi xel bu baax a baax li may wax te ngeen bàyyi ci xel bu baax muñ te xam ni jigéen moom muñ rek ko war te néegu sëy moom bu neexoon lu muñ moom wax nañ ko ci élément bi lu neex duñ ko muñ loo kenn muñ moom foo ko déggal rek xam na ni am na yu ci laxasu yu bari yoo xam ne mënoo koo xam xale nag léeg-léeg erreur bi fi muy doon moom ngoro bi la ñuy juwaale ak sëy bi ndax ngoro bi caprice yi ngay def façon xam nga waa ji di la aimé ngay def fashion xam nga waa ji di la aimé boo xasee nag ba sëy rek romb weer yi seetu bi bu jeexee xam nga at yi jeex rek yàlla boo jur doom rek foofu rek commencé nga leen a soof nag fi mu nekk ni commencé nañu nga leen a soof dañuy bëgg a gis leneen découvrir leneen foofu nag daanaka ngor doo nga fay des ak muñ waaye xëy na mbëggeel gu garaaw gam la bëggoon daanaka lu ci bëri ci ñenn ñi ñu ko sañ a wax du fa nekkati na góor gu ne ak sa sentiment waaye ñu bàyyi ci xel bu baax a baax muñ ndax jigéen moom muñ rek a ko war ci biir néegu sëyam muñ góorgóorlu bu baax a baax muñ nag nee nañ ko koy def du ko wax waaye kuy bëgg a dee da ngay daal di wequ ndax léeg-léeg am na yoo xam ni du nit ku ne am nga sa confiance boo xam ne léeg-léeg di nga mën a waxtaan ak moom ci yenn yi mu ngi noonu nag kon ba tax na daal ñu góorgóorlu bu baax a baax jàppaat sëy yi góorgóorlu
te jëkkër yi bu baax a baax jëkkër yi itam te soxna yi bu baax a baax loolu daal yaakaar naa ni dina nekk lu am solo kon ba tey ñu ngi leen di xaar ci 88 628 06 66 ci waxtaan bi bu baax a baax Asté 26 suñu waa ji nga xam ni jeu concours bi moom moo ko fi indi Asté 26 nag am na ay gaam nee naa leen yu am solo gaam yoo xamante ni dafa ànd ak savon yoo xam ni dafa baax ci xam Asté 26 daal bàyyiwul dara ndax gannaaw bàyyiwul xale yi bàyyiwul góor ñi bàyyiwul jigéen ñi te am na ci yoo xam ne ay massage la yoo xam ne dafa baax ci ay mbagg yu metti ay ndigg yu metti ak itam ay tànk yu metti yooyu yëpp c'est juste rek pour surtout heure yi nga xam ni géegi secret de femme xam nga boo yoree sa gaamu Asté 26 heure bi wax dëgg yàlla ginnaaw dafa am ay massage yu baax sa waay sonn ci toogaay bi wala journée bi metti temps yi ak embouteillage bi ku ne xam na ni c'est très dur xam nga daal di jël sa waay rek daal di ko defal ay massage yu baax ci huile bi nga xam ni mooy huile kii bi Asté 26 bi defal ko ci ay massage yu baax dellu daal dina baax ci yaramam bu xëyee vraiment bu sangoo rek dina di jàmmam ngeen yéen itam cadeau yi nga xam ni d'habitude jeeg ji baax ji nga xam ni meluñu ne man jeeg ju pare ji nga xam ni dañuy toppatoo seeni jëkkër di defar ba mu baax yéen yi nga xam ni da ngeen di jënd ay cadeau mun ngeen a utaale ay cadeau yoo xamante ni mu jënd leen Asté 26 ndax gaam bi am na ci yoo xam ne pour homme la sa jëkkër dina ci gis boppam yaramam macha allah dina kii ndax am na gaam yoo xam ne dañ ko defar à base de karité te ku ne xam ne ni karité tarkal la dafa baax ci lépp bu ko defee sa waay dina de liñ naan kii jëkkëram ji jël na bain de yow gis nga jëkkëram ji ak a jël bain bu boobaa di nga ko dégg ci sa waay de te loolu mooy sa titre te mooy sa ndam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax am na itam lépp ci gaamu Asté 26 laa ñëw de am na yoo xam ne ay soins de visage la yoo xam ne danga koy nettoyer sa kanam avant ngay tëdd bu ko defee lépp luy tache wala luy picc wala loo xam ne daal ay peau grasse la dina ko dindi ci sa kanam yow ku jigéen ki nga daal di am éclat daal di def li nga xam ni moom mooy def jongoma daal daal di defar nag ba mu baax mu ngi noonu am na ci yoo xam ne boo ko defee sa kanam 30 minutes lay durer ci yow par jour bu ko defee yooyu yëpp nag am na yoo xam ne duñu mën a tudd lépp waaye képp koo xam ne rek def nga déplacement ak dérangement góorgóorlu dem ci marché yi ak fi nga xam ne milieu yi nga xam ne ñu ngi fay jaay gaamu Asté 26 jënd fa gaam bi bu boobaa lépp lu ci nekk ci ay baax rek di nga ko xam bébé yi fàttewuma leen nee naa leen bébé yi man de sama bébé bi utal naa ko ci te ba mu ko commencé def ba tey wax dëgg yàlla nourrisson yi gis nañ ci seen bopp bu baax a baax bu ko defee nag ba mu ko commencé diw bébé ba léegi fi mu ne nii macha allah day ree rek xam naa ne gaam bi daal la koy bégal ci moom la ngeen dem yéen itam utali seen doom ndax doom yi tamit xale lañ mais dañoo bëgg baax dañoo bëgg lu baax et puis dañoo am raison de vivre kon toppatoo leen xale yi seen bien-être c'est important te bu ngeen àndeek Asté 26 loolu yëpp di ngeen ko am mu ngi noonu Asté 26 liñ ci mën a wax bari na waaye nag maa leen ci ñamal lool rek en attendant daal di ko zërëcee mu ngi noonu 0h51 minutes ba tey rek 52 minutes ba tey rek ñu ànd ci yéen fii ci Femme FM seen émission secret de femme ba tey ci waxtaan yu baax yi nga xam ni moom lañ leen indil mu ngi noonu nag waxtaan bu am solo waxtaan bi nag xam naa ni tey nag mënoon na fee gën a rëb ci àjjuma ji mënoon na fee gën a coq mais nag ba tey dama leen koy nangul ndax nag da ngeen ci jàpp ñuy defar ba mu baax waaye nag ba tey rek xëcc bu dagul dikk ba mu yendoo teeng 88 628 06 66 ba tey ku ko jékku rek mën nga ko caa dóor mu ngi noonu ak itam ñi nga xam ne ñu ngi ñuy xool ci Facebook live bi ak waa YouTube ci suñu studio yi yaa ngi gis ngeen ñu décoré nag def ba mu baax lépp c'est juste rek plaisir des yeux ak lu leen neex bégal leen ñun ñuy fi toog nag ñoom xet gi neex gi fi ne mënuñu leen koo nettali ñi ngeen di gisee studio bi ni mu yàngee yi fii gilli noonu la neexee tarkaal la mu mel ni rek Femme FM lañu wax rajo jigéen ñi kon loolu war naa mën a ne 88 628 06 66 0h53 minutes Ibu
mbëggeel dafa xat ba looloo waral lu ma am jox la ko bilaay lanu mbëggeel dafa xat bul ma di sori fu ma jëm yóbbu la man naa la ay namante la man yëg naa la ay yéegante la am sa chéri boy saa yu la neexee danga koy wayal man de sama chéri lay wayal Xadija la baay samba sëriñ samba la baay awa jibi samba Xadija yoro samba sidi yoro mali yoro mayeta ay sa daawda futa toro ma way seen doom Alaaji yoro baasi sa baay ajaratul baay la ñuy woowe si ay yaayu mayeta yaayu Seydina Muhammad Bas Pulo Bas Yoro Bas Pulo ni Bas la bay jaam Bas Pulo ni Bas Ablay Bas Sugi di ndeje ni Bas Wuro Sogi réew mi seede leen ma way kii ma seel yaa ma sagal yaa ma muñal yaa ma suturaal yaa ma sagal yaa ma muñal yaa ma suturaal yaa ma suturaal yaa ma sagal yaa ma muñal yaa ma suturaal yaa ma sagal yaa ma muñal yaa ma suturaal baby voilà 0h57 ba tey rek mu mel ni léegi ñu déglu suñu rubrique 15 minutes de bonheur yaa ma ko gën a jàpp de yaa ko eggale noonu dama lay jaay léegi ci kaw jaay la direct mu ngi noonu léegi rek li ci des baxeetul rek ñu daal di ko song muy suñu dernière partie ñu ñëw rek ci solution yi nga xam ni moom lañ indi woon comme thème tey ñu ñëw ci solution yi muy lan góorgóorlu ñuy wax rek aji sëy ginnaaw jigéen ñi ak góor ñi yàllaa leen boole il faut góor ñi ànd ak jigéen ñi itam il faut ñu ànd ak góor ñi parce que góor jigéen rek la mën a àndal fonder famille jigéen itam góor rek la war a àndal pour fonder famille muy ku góor ki que mu nekk ku jigéen ki ku ci sëyul rek di nga sëyantu kon nag muy góor muy jigéen ku ci toll ci sëy rek ak ki la yàlla booleel ndax hasard amul te ñu war a ànd rek kay ànd ginnaaw ñu war a ànd rek kay ànd kon nag nañu jéem a comprendante te muñalante aji ñi sëy ba ku ci nekk rek gunge sa moroom ba ngeen dem ba jëm ak ci sutura ak texanga di arrêté nag ndax wàññi détail ndax détail yu sew baaxul ci ku góor te bàyyiwul itam ci ku jigéen te yooyu day yàq li nga xam ne mooy vie de couple kon nag bu ngeen déggee jigéen ñi ñu naan leen ngeen muñ yenn détails yi bëgguñu ngeen di ci dugg góor ñi tamit bu ñu déggee ñu naan leen muñ leen yenn détails yi tamit dañuy éviter ñu di ci dugg mu mel ni rek ñu ànd sëy ci tey ànd gor moom dafa jeexal lépp ndax ay nit bu ñu ànd gor rek yu ci bëri dinañ ko rus yu ci bëri tak dinañ ko jomb donc ñuy ànd ci sutura da àndi tamit di muñalante ndax àddina moo mel noonu surtout dëkk tey day neex suba mu naqari jamono itam muy situation ko muy ku góor ki ko muy itam ku jigéen ki situation tey day neex tey mu naqari ba tax na ku ci nekk ak nit rek bu situation bi neexee na nga ko ci gunge bu situation bi naqaree na nga ko gunge muy ku góor ki comme muy ku jigéen ki tam bañ a nekk àndu intérêt na nekk ànd kese te yàllay tax bu xaalis am rek jàmm am xaalis dem rek jàmm bañ a am ndax am na fii ci jigéen ñi comme ci ku góor ñi ñoo xam ne foofu poos bi daal la ñuy wër
mu nekk loo xam ne itam du ànd gor mu nekk itam loo xam ne du ànd kóllëre te itam du ànd sutura ay nit bu ngeen di ànd da ngay ànd rek ak ñoom te yàlla tax mu ngi noonu kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax di waxaat jigéen ñi encore une fois nañu gën a góorgóorlu di waxaat jigéen ñi nañu gën a muñ di waxaat jigéen ñi nañu gën a jàppaat seeni néegu sëy bu baax a baax ndax yàlla nag mooy dogal yàlla moom mooy dogal ñu war a ànd ñooy ànd sëy nag li ñuy wax naan sëy dagan na tas dagan na waaye yàlla mi ko daganal sax bëgg ko waaye lu ci mënti am ñu war a ànd nañ ànd ci ànd bu rafet ba maari del taali kenn ñaanu ko waaye ginnaaw am na ñoo xam ne xëy na seen destin mun ci ñàkk ba safaan wa buy am itam mu nekk loo xamante nii même bu amee ku wéet di nga xam ne lii de dafa jóge ci sunu borom rek waaye diw jëppiwu ma ko waaye wala jëppiwu ma wala diw ànd nañ ànd bu rafet sëy na sëy bu rafet wala nga ni diw nekkoon nag moom ci condition yu rafet waaye yàlla moo ñëw ñuy muslu nag ci seytaane di ñaan yàlla na sëy yëpp yàlla guddal ko fan ba ñëpp dem bay weere ka werante ndax secret de femme ñun loolu rek moo ñu soxal ñun li ñu soxal mooy jigéen ñi di góorgóorlu góor ñi itam di góorgóorlu ñun daal li ñu yitteel ñun secret de femme mooy sëy yi mucc sëy yëpp mucc bu ñu sañoon sëy bu ñu xutba rek dina mucc sëy yi dinañ dem ba ñoom ñuy weeree ka werante wala pikk ak peel tàggale leen loolu rek moo ñu yitteel moo tax ñu teg fi émission secret de femme ndax niñ koy waxee rek bari na yoo xam ne day xew ci biir néeg yi te loo xam ne duñ ko mën a waxtaanee duma tàyyi di ko répété ñu teg fi émission secret de femme du ku ngénte di ci waxtaanaat nga xam ne yaa ngi tëdd sa biir kër yaa ngi nekk sa biir néeg am nga looy dund muy sa lëndëmu xol ci sa biir néegu sëy yàlla nag bu mu tombeek lii nga am lu la metti bëgg koo waxtaan bëgg am loo xëy def ndax seytaane boo meree danaa la def ko nii wax ko nii ñu ngi lay ñaan di lay yeddaat di la dollil di la yokkal muñ góorgóorlu muy ku jigéen ki wala comme muy ku góor ki ngeen ànd ci sutura ànd te yàlla rek a tax ànd ngeen njaboot gi bu ngeen amul njaboot itam ngeen ànd rek ndax yàlla boole na leen te yàlla rek tax fàttaliku jour bañ naan alxayri bi jib na góorgóorlu bu baax a baax ndax am na ko doon wax li gën a triste da ngay gis koo xam ni ñoom ñaar wane ne woon nañ leen sa jàkka ja heure ménage bi daw lépp di daw beneen jour nga gis leen ñu daje ca tribunal ba ku ci na ànd ak sa gang takk say noir fumé fas sa kanam naan na sëy bi dañ c'est triste mais nag xëy na ça fait partie de la vie loolu nag bu ñu sañoon du dal benn couple li des ci Sénégal bu ñu sanoon itam couple yépp dañuy ànd dem ba màgget ñu sëy yu neex sëy yu jàmm sëy yu sutura sëy yu taxaanga 1 heure 2 minutes donc tëj nañ thème bi tëj nañ ko 3 minutes tëj nañ li nga xam ni moom mooy thème bi di kontaan itam vraiment ci mu ngi noonu fii lay xewee mu ngi noonu di kontaan itam ci participation bi nga xam ni jot ngeen ko def ci thème bi grand PK tey nag yaa ubbi grand PK tey yow yaa ubbi vraiment tey moom grand PK moo ubbi woon débat bi mu ngi noonu kontaan nañ ci yow bu baax a baax grand PK mu ngi noonu kon nag mu mel ne rek dañuy daal di rafetloo seen participation tëj thème bi daal di ñëw nag ci suñu dernière partie muy rubrique 15 minutes de bonheur.
su sa jëkkër ma yee yaayam nga ni doy na wax ak baayam nga ci bëddoo su newee ci biir nga ni mi ngi nelaw bu ko kenn déranger ndax dafa sonn voilà 1h07 ah donc mu mel ni rek léegi guddi gi mën naa ni xaaj na ay bu guddi gi xaaj na voilà léegi i déggal lii allo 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 oui waaw Mati oui waaw ça va ça va bien benn soppe waaw soppe na nga def waaw ça va bien soppe ça va Mati numéro laa bëggoon de ah sama numéro waaw waa léegi yow bàyyi fi sa numéro ci technicien bi dinaa la woo waaw waaw Ibou jëlal numéro am voilà waa déedéet jël ko waa koy merci dinaa la woo dégg nga waa kay soppe mu ngi noonu kon nag mu mel ni 1h09 daal dina jot ah léegi mu mel ni rek les enfants xale ah def nañ tëdd léegi ñun ñoo fi des ñun mag ñi ñu ni neen ñoo fi des ñun mag ñi ñu waxtaanee yu baax yi rek waxtaanee ko rek nag mu ngi noonu mu mel ni rek 1h09 ñu daal di jublu nag ci suñu rubrique 15 minutes de bonheur di safoowaat di faale rek couple yi surtout parce que heure yi man couple yi laa koy dédicacer les deux amoureux ñi nga xam ni mais nag ñi nga xam ni voilà jox ma kooku ba xam allo. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Faram Samb. waa kooku kël la. Faram Diop. Ibra Samb jox ci xolam na ko liggéey dafa lu baax. waxal nga yàlla ku baax kooku kenn du moom. mais tey moom seddaay bi moom jàpp man dama teel a kaw. seddaay bi mais tey seddaay bi lu tax mu def noonu nit ñi est-ce que xam nga ni man. ëpp na de parce que lii daal ëpp na lii moom ay dama la waaye sama jigéen mu waaye tey maa wootee mais boo xam ne ba sàngu mbàjj moom mooy loolu. yow man kon tey li ma def infraction la de ma bàyyi fi sama mbàjj mi ñëw toog fii. bàyyi fa sama mbàjj mi ñëw toog fii ay man li ma def ndax wóor na. c'est ça nii grand baax naa koy ziar. moo soqi tey. non nii maam billaay Madi wala yàlla moo sonn ma sama jee moom foog ma dugg moom mais ama jàppale Madi billaay tey moom Madi. dañ naan célibataire dëgg-dëgg tey daal célibataire baaxul la Madi wala yàlla. nga ni tey. tey laa xam ne célibataire baaxul. lan baaxul seddaay bi. célibataire seddaay baaxul. loo sàngoo. bàjj be maa ngi bëgg a dee. non yow sàngoo bàjj sa doole nga sàngoo. sàngoo dara doole nga sàngoo. mais ne Ibou maa ngi koy bëggee waaye Ibou maa ngi koy bëggee. Ibou waaw Ibou. borom jëppal rek lay bëggee. mais Ousseyn nekkal jàmm waay billaay jaajëf. waaw merci borom jëppal. ndeysaan xam nga lii ñii dañ may ñaawal daal xam nga lii est-ce que Ibou lii du affaire ñaawalaate lii affaire ñaawalaate la parce que négam célibataire yi ñoo mën a dugg ci seen mbàjj di ko dund te man maa ngi jël sama mbàjj mi bàyyi ko ca kër ga ñëw fii est-ce que man li ma def wóor na est-ce que xale yi duñ ma soofu dugg ci mbàjj ma dafa xale yi duñ ma ginnaaw dugg ci sama mbàjj ma nga xam ne mu nga ca kër ga ma bàyyi non mais dara yàlla baax na mu ngi noonu merci from jëppal du courage ndax célibataire nee na tey lay doog a xam ne metti na nee naa la takkal daaw ba ren nee naa la takkal bëggoon naa def takkal Zahra mais dinaa la takkal dégg nga muñal kon nag ñu ñëw rek ci 15 minutes de bonheur yi ci temps bi nii rek lañ koy yemale ndax daanaka from jëppal sàjjane li nga xam ne moom mooy thème bi waaw nañ ko yemale ci temps bi nii ndax nag wax dëgg yàlla dëgg neexul nag nañ leen waxtaan te waxanti dëgg temps bi fi mu ne nii neex na lool moodu yi jabaru moodu yi bu leen ma mere
wala ñi nga xam ne seen jëkkër dafa tukki bu leen ma mere célibataire itam yi nga xam ne dañoo sàngoo seeni doole bu leen ma mere waaye xam naa ni daal ñi nga xam ni ñu ngi fi seen waaye ngi fi yéen laa dédicacé 15 minutes de bonheur yi dëgg neexul ñi ci des bu ngeen mer waaye ci ngeen bokk ndax nee naa leen décembre dafa bokk ci weer yu neex yi ndax dafay fekk maanaam fin de saison la ko xale yi tuddee at muy jeex xale yi tuddee ko fin de saison bu ko defee gars yi dañuy génne xar fa fuufa yi yëpp lañ cummukaay yëpp la ñuy génne ali baba ko mën daal ndax dañ naan fin de saison bi moom année bi yëpp moom saison yi day neex waaye fin de saison nag dafa war a nekk nee nañ saison boo xam ne day remarquable ba danga koy siroté ba déwén xale yi dañuy sawar xale dañuy am envie de faire mag ñi sax dañ ci sawar a bànneexu waxuma la gone yi changé ni xoolal ak réveillon yi ba yéen a ngi waaj ba pare ngeen réveillon yi ku fi réveillon ba 3h 4h du matin nga ànd ak sa waay rek ngeen terminé ko en beauté xale yi ba pare ngeen dama bëgg ngeen defar ba mu baax bégalante jege seeni jëkkër jege leen bu leen may benn temps defar leen ba mu baax bu dara sedd na lépp yëngu décembre bi rawatina temps bi dafa neex nee naa leen boo tëddee 21h bu dee dangaa yeewu 10h du matin sax doo ko yëg ndax li tax doo ko yëg mooy nit ak kum bëgg xam nga ñaari magum jëm ñu bëggante wax dëgg yàlla mooy combat yi may wax rek boobu bu amoon sponsor dana neex bu amul sponsor dana neex rawatina nag bi combat bi amee sponsor secret de femme nekk seen sponsor ndax combat boobu li tax mu neex a sponsorisé mooy amul danger amul risque ndax combat la boo xamante ni njaaxandoo mu lay mujj amul rek wàcc ma daan naa la du ci am ñoom ñaar ñëpp duñu mujj fu dul jaax pour que combat boobu xanaa sponsorisé ko amul danger nii naa leen lu waaye defoon na ko génn bu leen tayal bu leen xëccum xuloo bu leen xëccum mer ku leen ci wuy sax bu leen ko faale ndax occasion la ñuy ut pour mën a libre dem feneen bége leen fi far leen décembre bi neex na temps bi neex na kottante leen ak seeni waay ba bët set la ma leen waxoon ba fàttewu leen ko nopp ci dënn yi ba fàttewu leen ko temps yi neex na de jël leen seeni nopp teg ko ci biseb sa gaay yi fanaan ci ba bët set bu toogee 2 jours gisu la wala 1 semaine gisu la mu di la misère ndax li tax mooy chaleur boobu mu ngi mel ni bébé rek ni muy tàmmee nga taf ko sa dënn mu am chaleur humaine bi day dem ba jëkkër ak jabar noonu lañu war a def li ma naan góor bu koy miinal saw taat di ko miinal saw yaram dafa am solo miinal leen seen jëkkër yi seen odeur yu yaram seen chaleur yu yaram dee leen nelaw du yéen daal nekk leen bébé rek na góor ñi nekk bébé ci guddi gi wala jigéen ñi nekk leen bébé jigéen nag daa war di bajjantiku jigéen daa war di defi fi bébé ci kanamu jëkkëram di xale lu uufu leen fanaan leen ci kaw gaay yi ba bët set tëdd leen ci biceps yi ngeen di ko waxtaane ba bët set jot temps bi neex na lu waay mënoon na ko génne defar leen ba mu baax bu dara sedd ku la teree reer ku ne rek ma ngay reer leen ba suur te reer bi nag na reesal jàmm te ngeen reesal ko bu leen bàyyi yu baax yi yu fàtte yu neex yi am na ay xeetu déodorant yu baax yoo xamante ni ñu ngi fi c'est doux neex na da tare ànd naa guddi gi ànd naa temps bi ndax seddaay bi dafa am genre déo yoo xam ne moom la àndal tàngaay itam am genre déo yoo xam ne moom la àndal xool leen yi ànd ak temps bi ngeen utiliser ko ànd yi xew léegi daanaka ban la ànd yi du fay defar leen ba mu baax te ba mu saxaar di indi sëqat la waaji boo yoree bébé muy indi ay asma ak yooyu na mun naa neex te du xeeñ mun naa neex te du saxaar bàyyi leen ci xel na neex bu dara sedd na lépp yëngu bu dara sedd ndax tey gëm naa ni sax combat yi dana neex ndax li tax mooy negam célibataire yi ñooy jooy seddaay bi
Vieux Ndiaye moom depuis 9h la tëdd naan ma sama bañay métti kon ma xam ne rek mu xamul ne man lay waxal nawetu daaw fi la ma fekk néegu fii seen xam naa ko man daal li ma leen yéene mooy décembre bi lu waay mën na ko def li ma leen yéene mooy jege leen gaa yi approchez-vous bu leen bàyyi point bu leen bàyyi virgule jege leen gaa yi toppatoo leen gaa yi bu dara sedd na reer yi neex na añ yi neex na sañse yi tegu te jaar yoon fi mu ne nii nag moom bu dara sedd daal bu dara sedd na lépp yëngu defar leen ba ñu baax ndax nag góor bëggul liberté góor bëggul temps bu leen may xale yi góor yi temps ku ci sa jëkkër liggéeyi ba wàcc bu ñëwee fexeel ba góorgóorlu ba bu ne miig ci néeg bi doo am envie génnaat ndax lan taalal nga ko boobu ñu naan riigu taalal nga ko ba amul envie génn yaa ngi dégg taxaw ca buntu néeg ba sax da koy tàyyi taxaw ca buntu kër ga sax da koy tàyyi ba mu duggee daal ba bokkatu amatul envie génn nga sawar nag ndax seddaay bi couple yi d'habitude dañuy am envie di faire l'amour muy ku góor ki muy ku jigéen ki yàlla bu mu nekk nag yéen ñaar ngeen bokk bëgg-bëgg mu ngi noonu ngeen bu jëm leen a bokk bëgg-bëgg jëm leen a organiser wu ku ci ne di bëggal sa waay di bëggal sa soxna di bëggal sa jëkkër te coow di ci bëggalante leen defar leen ba mu baax bu tax a sedd ngeen wàññi nag nelaw yi wàññi leen nelaw yi ndax am na ci ñoo xam ne dañoo mel ni man dañoo bëgg nelaw wàññi leen nelaw yi jann journée bi boo amee tuuti temps nga avance bu dee sa liggéey may la ko itam nga sacrifié wu même bu dee semaine bi yëpp yaa ngi waaf lu mel ni weekend bi nii nga xam ne demee liggéey woo marqué leen nag marqué leen seen apprenti jéeg ji balaa muy dem balaa temps bi di dem temps bi daa gaaw te bu jeexee jeex na loolu xale yi naan après mu jeex loolu lay bañ mu dal leen ngeen imaginer yu bari doon ko waaj ba bis bi raw leen du ngeen ko def ndax def bi gaa ci lañ dëkk mais c'est que daf ci am ay mois yoo xam ni dafa spécial daf ci am ay weer yoo xam ni dafa spécial rawatina décembre moom ñëpp ko bëgg décembre dafa nekk weer bu neex weer boo xam ne mooy fin de saison weer boo xam ne da ngay bëgg a terminer en beauté kon nag enjoy leen ko dund leen ko defar leen ba mu baax lii daal wax dëgg yàlla laa leeni wax defar leen ba mu baax bu dara sedd na lépp yëngu ñu ngi ci 1h19 kon xam nga heure bi moom yaakaar naa lu waay mënul rek ci yow la lu waay mënul ci yow la am na saay-saay yoo xam ne dama leen a xam ba pare xamal leen ñu ngi wàññi seen rajo secret de femme def ko ba mu du waaye terewul itam commencé nañ loxo yaa ngi dem jigéen day sopp bëgg naa loolu jigéen day sopp ba pare jigéen du seexlu jëkkëram ndax góor nag jabaram da koy toppatoo am na góor ñoo jigéen ñoo xam ni seen jëkkër nangu na ko dañ leen di sànq imaginer nga jël sa jëkkër sang ko ba mu set jël serviette bu weex napp ko ba mu wow nga parfum ko déodorant ko loolu dara ayu ci bain lañu wax de bain salle de bain boo ko amee da ngay am sa intimité am na góor ñu ko nanguwul mais góor ñi ko nangu laay wax dugalal sa waay ci salle de bain bi dugalal ndox mi bu ñemee bu sedd nga dóor ko bu sedd bi xoolal yooyu du luy am chaque jour mais day am jour yoo xam ne day nekk jour yu spécial yoo xam da ngay am envie faire quelque truc léegi bu ko defee waa ji nangu na ko nag fekk mu nangu ko rek bombal ma waa ji ba mu set nappal ma ko ba mu wow déodorant ma ko ba mu baax parce que góor ñi il faut benn instant ñu leen di def bébé nga def leen xale bu tuuti toppatoo leen naggee leen ba ñuy dund delluwaat doon bébé dañuy sentir ni seen yaay lañ nekkal ndax toppatoo bi nga leen di toppatoo bu dee itam nanguwul nga yóbbu ko mu defal ko bee nanguwul yenn yi itam ndax ku ci ne ak sa principe aussi te néeg yi ku nekk ak sa néeg la fa xew te góor ñi bokkuñu bëgg-bëgg bokkuñu principe am na ñoo xam ne nangu nañ seen jabar defal leen yenn yi
mais am na góor ñoo xam ni nanguñ ko mais loolu kenn ci buñ ci tëj sa avocat dafa baaxoon kon nag defar leen ba mu baax na neex defar leen daal man daal bëgg naa daal mu neex na xumuta na dagan amul nooto xale li ñuy wax nooto loxol bu leen bàyyi point bu leen bàyyi virgule defar leen ba mu baax ndax jigéen it amul lu dul jëkkëram góor it amul lu dul jabaxam ginnaaw semaine bi yëpp sa stressant ginnaaw togg geeg neex geeg lekk geeg naan gi ginnaaw jàmm ji ginnaaw salaam ji dafa am loo xam ne tamit dafa bokk ci vie de couple muy rapport sexuel dafa bokk ci li nga xam ne mooy vie de couple yow ku jigéen ki danga koy soxla waaye ku góor ki itam daf koy soxla donc kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax xam nga ne heure bi ku mel ni sama waa ji déranger bàyyi bébé jama mu ngi làng ak sama jeeg ba ci temps bu baax bi xam nga ne heure bi fa tubaarkàlla foofu lu fa nekk lu fa génn rek dana surumle nag ba jolli dëgg du neex dëggantaan a neex lépp rek ci xàppi lépp ci set lépp ci jàmm ak salaam avant tout am leen jàmm bu ko defee leneen lu ngeen def lay neex ngeen def ko nag avec plaisir suba ngeen relax bu ngeen xëyee ça dépend ci nit ñi seen bëgg-bëgg bu bëggee petit déjeuner au lit nga defal ko sinon nga defal ko ndekkeem bu neex rek ak nan ko bëgg léeg-léeg nga di ko gestu waaxu romb ko mel ni ku ko fël bu gestoo xool la nga ni ko baa yaa ngi koy yëg yooyu yëpp ci tendance la bokk yooyu yëpp ci cokkaas la bokk journée bi nga koy commencé enjoy léeg-léeg nga romb ko mu xool la nga pis ko naan ko yaa ngi toog yónnee ko ay mots yoo xam ne day defaraat toogaayam xam ne tey madame du ko may dara madame tey lancé na ma défi yooyu c'est important jéeg day use jëkkëram góor itam day use jabaram yooyu yëpp ci baax yi la bokk yooyu yëpp ci neex yi la bokk tendance ko menacé ko ci journée bi mu am envie wàcc am envie jàkkaarloog madame parce que jigéen ni muy amee envie di cokkaas jëkkëram góor ñi moom ñoo ëpp foofu la ñoom d'habitude bu ñu amee envie dañuy cokkaas madame moom dañuy cokkaas madame dëggal seen envie jigéen itam noonu la war di cokkaasee jëkkëram mais am na ci jigéen ñoo xam des fois lu tax duñ ko def ne dañuy cokkaas seen jëkkër muy rejeté ñuy cokkaas ñuy rejeté waaye dara xëcc bu dëggul dikk rek baa mu yondoo teen te lu baax ñëpp ko bëgg lu neex itam ñëpp ko bëgg man daal maa ngi leen ñaanal ci li des ci guddi gi wala ci bët set bi yàlla na kër yëpp neex néegu sëy yëpp yàlla na neex intimité yëpp yàlla na neex ku ci nekk naal bëgg naa li ngay dund ak sa waay vraiment bu xëyee daal di jàpp ne moom vraiment madamam yokk na point am gisaat leneen lu bees ci madame dundaat beneen bànneex ci jabaram gën a amaat envie nag resté ci jabaram nag ndax nag fi nekk nii feet yaa ngi ñëw de 24 yaa ngi ñëw réveillon fin d'année yaa ngi ñëw te yooyu yëpp dinañ ci ñëw waajal bi defar ba mu baax dresser reer bi yu baax yi ak nuñ koy terminer nu ñuy tëddee yooyu yëpp dinañ ci ñëw fii ak semaine bii di ñëw fekk presque fête bi egsi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax mardi incha allah dinañ ko commencé mardi bii di ñëw dinañ commencé nag ñëw ci réveillon yi buñ defee suñu thème ba pare suñu rubrique 15 minutes de bonheur ñu dugg nag ci intimité yi nga xam ne mooy réveillon yi ñi nga xam ne si jegewuñu seen waay dafa tukki wala nekk fi et tout ñooñu bokkuñu ci ci ngeen bokk nag déglu leen ngeen enjoy ndax lu la ci ren mun nga koo muñ déwén muñ leen rek di leen wax di courage di kontaan nag ci ànd bi ngeen àndoon ak ñun ci seen émission Secret de Femme di rafetlu itam safoo bi ak faale bi yéen kenn du yéen te ñun mënuñu leen a fay ndax kiy wax kay dégloo mbokkam kon nag kenn du yéen rawatina ngeen di jël seen alal di ñu woote di ñu gunge kontaan nañ ci yéen encore une fois
di remercier ku dugg ak ku duggul ñi message ak ñi nelaw ñi sàngoo doole ak ñi sàngoo mbàcc ñaari nopp ñoom ñëpp kontaan nañ ci ñoom di leen ñaanal mu rees ak jàmm di kontaan bu baax a baax ci safoo bi ak faale bi di remercier technicien bi Ipo mi nga xam ni moo leen defaral seeni élément ba mu yànj ba ngeen mun ko déglu di kontaan daal ci li nga xam ni mooy waxtaan bi di leen jaajëfal di leen jox rendez-vous mardi incha allah mardi ñu ñëw ak yéen rek ci secret de femme ci beneen thème ak ci yeneeni feem rek daal di ko waxtaane rek gën a dugg ci seddaay bi rek xuus ci rek tarxiis ci rek xale yi defar ba mu baax rek bu dara sedd di kontaan itam ak suñu sponsor bi nga xam ni moom moo ñu gunge woon ci suñu émission secret de femme muy gàmmu Asté 26 nee naa leen gàmm la bu am solo gàmm la loo am solo boo xam ni wax dëgg yàlla bu ngeen àndeek moom di ngeen xam ni mooy waaji ndax mooy waaji mooy nee naa leen lépp rek lu ngeen xam ne da ngeen di koy bëgg ci beauté ak ci soin de visage ba ci cheveux maanaam taxaw yooyu yëpp moo ci mën ni leen rek fu ngeen dem di ngeen ko am prix bi yomb na te gàmm bi yaatu amul lenn rek lu nekk ci Gambie loo xam ne di ngeen dinaa jënd leen ñi nga xam ne ñuy seetaan ci Facebook bi ak YouTube bi duñu wedd li may wax ndax Gàmbi baa ngi nii ñu ngi jàkkaarloo moom huile bi itam mu ngi nii baax na ci yaram comme massage baax na itam ci li nga xam ne moom mooy karaw day dundal karaw yooyu yëpp daf cee mën te da cee gën kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax kontaan ci yéen di leen jox rendez-vous mardi incha allah seen beneen émission secret de femme ngeen ànd ci Mathiose merci beaucoup bye bye jërë ngeen jëf bile melokaan moo lay déranger xam naa li lay sonal wax ju bëri te ci nga diis te yéen woo xam naa li lay sonal bile melokaan moo lay déranger yàlla may ma nangu woo ma romb la nangu woo foo ma sendi ma reetaante bëgguloo ma yàlla may ma nangu woo ma romb la nangu woo foo ma sentalal ma loxo te soppuloo ma xam naa li lay sonal mani wax ju bëri ci nga diis te yéen woo xam naa li lay sonal bile melokaan moo lay déranger yàlla may ma nangu woo ma romb la nangu woo foo ma sendi ma reetaante bëgguloo ma yàlla may ma nangu woo ma romb la nangu woo foo ma sentalal ma loxo te soppuloo ma tiri nga ma visel ndax taluma tiri nga ma visel ndax taluma tiri nga ma tolli ndax taluma si doom yow fii àddina la konteer fii àddina la fiisteer fii àddina la konteer fii àddina la fiisteer
C'est aussi ta radio. C'est aussi ta radio. Femme FM, la radio des femmes, des enfants et de la musique.